Viviane, dos bi la la wax dang ko yox ki du yow dedet goma lolou tegat nga der de der mom tegat nga ko mom tegat nga der moy ni gaaj def dem turki tegat der wala dem dubai teg der ca nar ya defat nga ko ndax li la ilaha illallah Légui mu paré spécial corité ak Viviane Sidit Dour spécial corité ak Viviane Sidit fi ci kërëm nak Cheikh Viviane spécial corité c'est Viviane Mais bon, mais Aladji Paf Cheikh Diallo Aladji Bouché nit ku yiw ki Aladji Baye Mouna talibé Khadim Rasoul bi Seigne Fallo bu sa jehre la ilaha illallah oui sa manday oya mais Ababakar tay keur gi dina wacc dé mais